جهارا لقيت المصطفى بعروض. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokku jullit yi bokk internet yëpp ñu ngi leen di nuyu ci seen chaîne bi nga xam ne mooy coranique les grands secrets nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi fi seen dog yenn ci secret alquran yi nga xam ne dana yombal dundu doomu aadama ci zahir ak ci baatin. tey jii nag ñu ñëwoon ak yéen ci secret bu am solo bi nga xam ne secret la boo xam ne pour wàllu noob la, maanaam képp ku bëgg nit mu jafe la, wala nga bëgg ci nit dara mu jafe, wala nga soxla ci nit ngir mu dimbale la te jubloogu ci nga bëgg mu gaaw, incha allahu secret bi secret la boo xam ne dana yombal loolu. balaa ñoo commencé secret bi ñu ngi leen di ñaan rek ngeen abonné ci suñ chaîne YouTube bi ndax ngeen mën di jot yeneen ci secret yi nga xam ne ngir baaxee leen ko rek moo ko tax a jóg. nga xam ne secret yi nga xam ne yiñ fiy joxe yépp nit mën na koo defal boppam, waaye itam képp koo xam ne gis nga ne soxla nga ci ay leeral itam mën ngaa jokkoo ak ñun ci suñ numéro bi nga xam ne mooy 77 286 38 79. comme ni ñu leen ko waxee rek, képp koo xam ne itam da ngaa jublu concours nga bëgg ci ay ñaan, wala itam nga bëgg soxna mu jafe, wala nga bëgg borom kër mu jafe, wala itam nga bëgg doom mu jafe lool, wala nga am oto bëgg ci musluwaay, wala nga am place bëgg cee def loo xam ne dana am njarte, wa ilaa ngay lijjanti ay këyit sottiwut, incha allahu rabbi boo jokkoo ak ñun danañ jëflante ak yow ci wàllu secret yoo xam ne incha allah boo ko jëfandikoo yàlla dana yëwanal sa mbir yooyu. bu la neexee itam mën nañ la ko wax rek ni nga koy defee nga defee ko foofu nga ne ak soxla bi nu mën ci toll, mën nga ko defal sa bopp. ilaa boo ci bëggee yeneen leeral itam nga jokkoo ak ñun rek danañ la teg ci yoon bi, ndax secret yi moom nekkut loo xam ne luñ moom la, mbiri alquran la. kon baaxee ko nit ñi duñu wàññi dara, ndax lu baax ñëpp jariñu ci, terewul kenn jariñu. waaw secret bi nag nga xam ne moom lañ doon wax ci suñ njëlbéeni wax mooy noob boo xam ne noob bu doy waar, noob bu yéeme, noob boo xam ne képp ku ko def nit boo ragalul yàlla di nga ko lor. ndaxte noob bi ñu ngi koy liggéey ci juróom-ñeenti waaw. fekkee yow mi nga xam ne jullit nga wala jaar nga ci daara da nga xàmmee waaw, ci juróom-ñeenti waaw nag la ñuy defaree noob bi ak bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim ñetti yoon. soo defee juróom-ñeenti waaw yi da nga koy bind, nga ubbi waaw yi, nga def sa tur yow mi nga xam ne yaa bëgg, sa tur ngay def ci kaw. yow mi nga xam ne ki nga xam ne moom nga bëgg jariñoo, ki nga xam ne moom nga bëgg mu bëgg la tam jafe, turam ngay def ci suuf. soo noppee nga ñëw ci bismillahi rahmaani rahim yi. bismillahi rahmaani rahim am na ñetti mim, bismi gi nekk, mim bi nekk ci bismi, mim bi nekk ci rahmaani, mim bi nekk ci rahim.